ci ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw maa ngi leen di siyaar salaamaaleykum Sénégal 24 Tako live Dakar live ñu ngi am mbégte di leen siyaare di nuyu ami chers internautes yi nga xam ne ñu ngi toog seen kër di ñu seetaan di leen nuyu yéen itam di rafetlu seen liggéey di leen siyaare bu baax a baax. ci lu waraloon sa teewaay. waaw teewaay bi comme l'an passé rek xam nga on a été nominé l'an passé ci li nga xam ne moom moo di Raaya Musique parmi. waaw mais moo très cher na mu naal de grand Baxaw maa ngi koy siyaare bu baax a baax moo grand. Donc comme dañu nominé daaw ñu jëloon ko donc ren bu ñu nominé waatee defe naa ne liggéey bi moo upgrade ba ñu nominé wuñu kon nag dañu ñëwaat teew bu ko yàlla dogalee ñu war ko jël ñu jëlaat ko yóbbuwaat ko fa mu newoon rek ci kàttanu yàlla. Kheucha ñu gis ne sa émission bokk na ci émission yi nga xamante ni moo ëpp audience fii ci Sénégal ba tax na daaw ñu nominé la ci li nga xamante ne moom moo di Raya bi nga jël ko ñu ñëwaat tey nominé waat la tey loolu lan la def ci yow ci émission boo xamante ne bi actuellement ñëpp waaw parce que moom la ñëpp di seetaan modeste à part modeste à part donc c'est une émission vraiment boo xam ne gis naa ni sénégalais yi bëgg nañ ko chaque année day gën a neex chaque année dañ koy gën a yëg et puis dama ci am ay retour yu ne ci àddina li tax ma gën ko fonk gën ko bëgg mooy ñi nekk ci hôpitaux yi ñi nekk ci prison yi fu ne le détenu di jugee bu génnee ni ma Kheucha ma ne ko waaw mu ne ma loo mën benn yokk ko fukk ci sa émission bi ndax chambre yëpp 11-13 la ñuy seetaan kon loolu rek fierté la ci man ma koy dégg moo tax man damay am mbégte chaque fois ci luñ ma nominé rek dama ciy dem ndax xam naa ni damay am yëg-yëg ni dama ko war jël waaw loolu yàlla def na ko ci man quoi ndax xam naa ni sénégalais yi ñi ngi koy seetaan bëgg nañ ko te loolu fierté la moo tax à chaque fois suñ ma nominé fierté la te ndam la te damay jàpp ni lépp nag sénégalais la alhamdulilah. d'accord macha allah am na solo yaakaar naa ni nag dañuy ñëw directement ci li nga xamante ni moom moo di suñu ay questions gis nañ ni saa su nekk Kheucha su génnee dafay remercier Tata Ngoné lan moo waral loolu. waaw Tata Ngoné pour dire vrai wala pour ne pas vraiment. di ñenn ñi dax di wax ne Kheucha ba xam am na liaison ou pas ak moom je vais vous dire que c'est vrai parce que nag bi ma nekkee xale nekk lu ndaw je travaillais ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di les enfants de Sen Petit Calais à savoir ki nga xam ne moom moo di Tata Ngoné donc lui elle nous a vraiment forgé ci lu bari bi ma nekkee Saint-Louis jóge fa ñëw fii Dakar toppoon boy yi donc moom moo ma doon vraiment di ma motiver à ce que may jax amoon accès ci boy Sen Petit Gallé et j'avais pas de nom j'avais rien je travaillais pas kenn xamul ni woon animateur la mu jàppale ma donc moo tax à chaque fois nit du fàtte démb fu ñu taxaw rek nit lim la defal même bu dee lu tuuti la bu yokkee dara ci sa visibilité ndax taxoon na ma daan seetaan Boubacar Diallo boobu ci gratuitement ba mën a am ci moom tey lu ma am ci moom mooy par exemple présence scénique bu ma taxawee nga ni est-ce que c'est pas Boubs qui parle le truc donc c'est pourquoi ma koy remercier di ko féliciter moom Tata Ngoné di ko wax maa ngi koy siyaare bu baax a baax. sa carrière bokk na ci carrière animateur yu gën a gaaw parce que boo xoolee Kheucha bi mu génnee ak ni mu amee buzz ni mu téye li nga xam ne moo di réew mi dafa gaaw lan mooy sa secret. parce que yow da ngaa fekk lépp junior yow da ngaa tawee lépp te lépp démb la dañoo fanaanandoo dañoo lekkandoo dañoo naanandoo dañoo naanandoo ay mu xam sa dañoo defandoo lu bari quoi mais sant yàlla lépp suñu borom la rek ñun meluñu nenn mais suñu borom mooy def yàlla mooy def jàmm bi nga dugg ci xolu doomu aadama yi donc lépp rek suñu borom la dañ ko koy santé bu wér a wér ndax ay xale lañu fekk fi ay maestro fekk fi ay cadre fekk fi ñoo xam ne seen tur ba tey kenn mënu ko dindi mais boo ci imposé ba am noo ci mel rek kon santal yàlla dañ ciy sant yàlla rek lépp suñu borom la alhamdulilah rek la ñuy wax macha allah. d'accord macha allah gis nañu ni jamono yu wees am na lu nga xamante ni daal dinay dugg ci biir 2STV mu di ki nga xamante ni moom moo di Don Diego ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy taxé ki nga xamante ni moom moo di le PDG ak soxnaam ni ki tey nag wala bis ñu génn dégg nañu dañ koo daal di arrêté kàddoom yi nga xamante ni yëkkati woon na ko noo ko jàngatee woon ci jamono ji nga xamante ni amoon na. waaw dama koy nuyu ndax grand la boo xam ne bi ma ko fa fekkee ba ni mu fa jugee jàmm rek la ñu séq daf may ñaanal daf may yokk daf may conseiller di nuyu PDG El Hadj Ndiaye di nuyu yaay Marème bu baax a baax a baax li ma ciy wax nag du bari ndax xaw ma vraiment lu waraloon mu def sortie mais bu ma soñoon sax du def sortie ndax nit ku nekk nit nga man damay xool ëllëg quoi c'est-à-dire fi ma nekk nii maa ngi fa nekk ak lu ma fa mën a dund maa ngi ko fay dund muy lu baax muy lu naqadi ak lu mu mën a doon dama koy sant suñu borom ndax fenn neexul wala fenn naqadiwul da ngay sant yàlla rek peut-être nag moom noonu la gisee woon ni dañu lay génnee def sortie mais wax dëgg yàlla man maa ngi ñaan au nom du PDG monsieur El Hadj Ndiaye ak yaay Marème
nañ ko baal parce que àdduna amul solo te wax dëgg yàlla même bu dee benn jour liggéey na ko fa te xam naa ne amour la doon demee kon nañ ko baal donte def na erreur ndax ku ko gis ni mu génnee wax xam ne erreur la rek bu mu def mais nañ ko baal ndax Sénégal benn bopp la te ñun ñëpp benn bopp lañu yàgg nañoo kafandoo réewandoo añandoo foowandoo kon defe naa ni buñ ko baalee mooy li gën quoi vraiment. booy sa digganteeg Racky Aïdara wax ñu suul Racky c'est ma copine dama koy dévoiler tey c'est ma copine on sort ensemble dama sonn on sort je l'aime bien bébé tout xoolal nañ gaaw takk def sëy bi parce que nag mënatuñ ci dara foo ñu sëy. mais sa diggante ak Dieyna Baldé parce que gis nañ jamono ji yéen a ngi photo yéen ñaar gars yi sax ñu ngi commencé di wax social mi ngi koy jël ci suuf ak yooyu loo ciy wax. Dieyna c'est ma sœur sonn naa koo photowal ñu lay la Dieyna xanaa man ñëpp laa noom nag noom ma ñëpp de Racky laay takk yow junior Racky daal takk léegi incha allah Dieyna Baldé rek. non Dieyna sama sœur la mbàyyi koog Bril la. ok ñu ngi lay. walla yàlla nangu ziar yaay booy maa ngi lay bëgg lu bëree bëri waaw dañ maa nominé ci meilleur centre religieux ak meilleur clip religieux loolu moo tax ma teew fi tey waaw yëg-yëg bi ma si am rek mooy am ci contentement ak mbégte comme gagné woon naa ko 2020 ñëwaat pour gagné waat ko 2022 rek yóbbu raay bi sama kër non loolu jaaxaluma xam naa dama koy yóbbu bu soobee yàlla waaw mais gëm sama bopp ci la ak wàllum xam ne bu baax a baax que ni man sama liggéey may na ma pour que ma mën a jël Raaya Music Awards parce que macha allah góorgóorlu naa ba bokk ci ñuy tudd sant yàlla waaw léegi nag damay ko yàlla rek. waaw loolu gisuma ci lenn parce que li tax gisuma ci lenn mooy domaine yëpp a am rëmbaxloo domaine yëpp waaye nag suñu borom mooy tànn ñi nga xam ni ñoom la namm ñu doxal ko mission waaw te sant yàlla comme bokk naa ci rek alhamdulilah rabbi alamin te ñi ci bokkagul ma ñaan yàlla boole leen ci waaw. dégguma waaw ci laa bokk waaw bokk naa ci nga xam ne ñoo koy jël waaw lan laay liggéey tagg yonent bi laay liggéey ma leen waaw loolu am loolu am moo tax def ma lu dul tagg yonent bi da di Moustapha boo ko dénkee sa lu ne mu teel sa lu ne boo ko dénkee sa gone mu teel sa mag boo ko dénkee sa jeunesse mu teel sa suba voilà moo tax à travers sa voix bu neex bi wax naa ko tey ñu fi bëri yor nañ ci voix te yow lan moo waral tey nga préféré sa voix bi nga si tagg yooyu. waaw parce que loo neex baat te mën a way te woyo yeneen woy wa nii la ka nga way deen benn ñaar lu jóg ngir rasulillahi baatin ba saf xorom ñett dama ko bëgg donn ko ci sama bàyyi judd fekk suñu waa ko ñëpp di tagg yonent bi ma ñëw topp loolu la waral ma di ko tagg. est-ce que mën nañ xam la mooy sa relation ak ñi nga xamante ni aussi ay nabiyen lañ comme yow parce que bu yàggul dara gis nañ la nga affiché ci réseaux sociaux yi yow ak Aboubacar Samb mu nekk loo xamante ni peut-être daawuñu ko faral. waaw ñun samay booy lañ samay poulain lañ yàlla ay booy lañ ñun ay booy lañ man maay mag bi mais ñu dem ay booy lañ waaw ñoom samay xarit lañ vraiment jàngkat yi mi ngi mel ni artistes musiciens yi ñoom ñëpp am nañu waykat boo xam ne moom fu ñu ko dégg rek dañ koy déglu ci seen oto wala bu tëggee ñu dem soirée dem seetaan yi man nag ci centre religieux yàlla dogal na ne man maa ciy kooku parce que man fi ma tëggee ñi ma bokkal milieu dañu ñëw seetaan si ma ko ci ubbi oto da ngay dégg muy déglu son Mouhamed Alla Diop dañ maa bëgg def ma comme seen frère def ma seen artiste bëggal ma seen bopp loolu moo waral man ak ñoom ñu am benn relation boo xam ne macha allah dañoo nekk si jàmm ñi ñëpp vraiment merci beaucoup kan nga ma gis maa dara ci musicien yi waaw li waral loolu mooy que man jaar naa ci mbalax du ma ko nëbbu parce que yonent bi moom mooy defar nit te yàlla mooy tànn jaamo def ci moom li ko neex bu sooboon suñu borom tey suba mën naa nekk leneen ak leneen mais yàlla suñu borom dogal na ginnaaw bi ma juddoo Pikine yaroo fa nga xam ne aar fa la wulee ñaay jaar naa ci simb jaar ci mbapat jaar ci aw ay musicien waaye lu ma si nekk rek du ma nekk à l'aise damay xam ne man tàgg yonent bi mooy sama cër te sama bàyyi ci la ma tàggat te macha allah yàlla defal ma ci tawfiq nag ma am facilité bi lool te loolu li ko waral mooy dama ko doon ci sama deret man ni nag kon comme lii mooy sama cër naa bàyyi lépp ma dem concentré wu di bind ci yonent bi te di gëstu ci bindu mag ñi di tàgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu moo waral ma bàyyi lu mais teew nag musiciens yëpp samay xarit lañ man xarit yi ma am ci musiciens sax daanaka aw ma ko ci ñiy tàgg yonent bi parce que danoo yàgg tàgg yonent bi di nga ko tëkkaleeg li na yow question moom nu ma ko mën a laaj ok merci. sama question bu mujj parce que
ñu ci bëri dañuy wax que ni da nga xaw a yëg sa bopp par rapport ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu bi lan ngay tontu ci loolu. waaw loolu moom mënu ñàkk ay wax la yoo xam ne moom daanaka tontu bi yomb na mooy que gis nga li sama papa naan ma oto bi ci kanam rek la ñu corné bu ma xëy na bu ma amoon nu ma bindoo du ñu wax loolu ci man waaye ñi ma xam dëgg xam nañ ni Mouhamed Alla oyof lañ ko xamee kaf foo reetaan ndax man Mouhamed lañ ma tuddee ba noppi ma di ko tagg te man ba ma xoolee ma ree boo ma sax ne nii rek leen xuux rek ma xaqataay man aw ma problème àdduna gars yi xam nga loolu mënuñ ñàkk waaw vraiment kontaan nañu